أعوذ بالله السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وقديمه وسلم تسليما bokki groupe Pencum Thiarène ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen ziyaare bu baax a baax di leen ndokkeel ci bis yi jàll ñaan suñu borom mu defal ñu tawfiix yàgg ko fekk ay at yu bare bari di leen baal xaq di baal xaq ñëpp di nuyu mbooleem kilifa yi ñu del siwaat niñ ko baaxoo ànd ak yéen seen émission yóbbali suba yi tey nag ñuy waxtaan tey ci sarax am gu mu am doole ak li mu mën a fekk jamono ji sax moo ci raw ndax jamono ji tàng na lool jamonoy nattu bi nga xam ne moo fi nekk di mbas mi di corona ak ya ca aju yépp ak natt yi dal doomu aadama yi déyin wu gaaw wi kenn xamul lu mu doon lépp rek jóge ci yàlla ab jullit bu jaaxlee day dellu ci yàlla su amee lu bànneex sant yàlla bu amee lu ko naqari mu muñ ko àdduna ñaar yooyu la nga fi nekk neex ak naqari soo amee lu neex sant yàlla soo amee lu naqari muñ ko te ñaan yàlla mu teggil la ko Sëriñ Tubaa xaadallahu maxtaaraloo nee na bokk na ci mbir yi jiñ musiba yi ak yi leen di woyofal bokk na ci mbir yi nga xam ne ñooy jiñ musiba yi ak yi leen di woyofal mooy di saraxe ak di julli ak di dundal jàkka yi di saraxe ak di julli ak di dundal jàkka yi ñett yi buñ sàmmanteek moom booleeg di ñaan yàlla mboolem mbas mu fi nekk dana fi jële ndax yi moom dellu ci yàlla rek la jalla jalaaluhu wa assa kamaalu ndax yàlla rek kàttanam gi ak nameelam gi moom Sëñ Tuubaa wax na ne loolu rek jar na ñu jaamu ko ca màggal ko ndax lu ko neex la ciy def xudratun maxal iraada wa jabat bu daan xuwal tujj la ko yaakaar na noonu la ko waxee ca tasawuru sixaat ñaari yooyu rek jar nañu jaamu ko ca màggal ko ndax sañ-sañ lu ko neex lay doxe moom yàlla suñu borom subhanahu wa taala ak di sax di jaamu yàlla suñu borom subhanahu wa taala naka noonu bokk na ci di wax yi nuy bëgg a indi ci kanam la wax kon noonu la ñuy seete mbir yi ngay boole ñaari lim yi la rek yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na sarax day delloo ab dogal bu dog ko góor ka ak dogal boo xam ne yàlla dogal na ko dama tey waroon ngaa génn te yaayam lu mu la jox dal la ak nga adat ko lu mu la jox rek nga génn te watal laal la ak yeneen ak yeneen turu nga xëy rek saraxe jigéen ci ak turu yaayam yàlla mën na laa fegal loolu yi lim bu nekk da ngay wàññi fukk ak ñaar la ca des nga boole ñaari lim yi lim bu nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wax na la li nga xam ne bu desee képp ku wodd ab julit bu desee lii am mbubb suñu boroom dana mel ni moo koy woddu mën na ko defal boppam li feek aw sagar ma nga ca des wala ñu dimbale li feek aw sagar des na ca rek ca ka nga jox mbubb ma li feek aw sagar a nga cee des yàlla moo lay woddu am na fu mu waxee nag képp ku wodd ab julit yàlla moo lay wodd ca mbubbi àjjana képp ku leel ab julit fekk mu xiif yàlla mooy leel ca menati àjjana képp ku màndal ab julit fekk mu mar yàlla moo lay màndal ca ndox ma àjjana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sarax bu nëbbu day fay merum yàlla sarax bu feeñ day soril
lu mat juróom-ñaar fukki déy yu ñaaw. sarax bu feeñ day soril lu mat juróom-ñaar fukki déexin yu ñaaw dana la ko soril. sarax bu nëbb nag day fay merum yàlla. sëriñ Tubaa xaadallahu maxtaara lahu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dee leen saraxe ci suba ndax balaa yi duñu jege sarax. boo xëyee rek teel la saraxe su balaa doon wàcc moom dalay daw ndax balaa ñemewul sarax du jege sarax. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dee leen saafara ci tawat yi ci yéen ci sarax. maanaam jàngoro yi nga xam ne moo ñuy dal, tawat yi nga xam ne dal nañu, corona bii nga xam ne mi ngi lëmbi réew mi, nan ko jiñe sarax, nan ko dàqe sarax yu bari. moo tax mu ne dee leen saafara ci tawat yi ci yéen ci sarax tey waajal musiba yi ci ñaan. ba tey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu fekkee def nga ab bàkkaar gaawal saraxe balaa am mbugal a wàcc. fekkee def nga bàkkaar bul yéex, gaawal saraxe balaa am mbugal a wàcc ci yow. ba tey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu gàkk wàccee ci asamaan du laal ñiy dundal jàkka yi. kiy dundal jàkka am na solo lool. maanaam bu musiba yi wàccee ci asamaan, bu balaa wàccee, bu mbas wàccee, du laal ñi nga xam ne ñooy dundal jàkka yi. ñi ngi taxawlu foofu yi di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ca boole ñu dimbale. seen mbokk seen jarbaat Xaadim Dia, pencum Caareen Jama, in uridu ila al islaaha mastataatum wa ma tawfiq illa billah. asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.